حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد حمدا لمن يفعل كل ما أراد بقوله كن فيكون في المراد سبحانه رب اللطيفا لقريب مسافرا لم ير حوله قريب من قد هدانا ووقانا وأباد من أشركوا ولم يتوبوا في العباد وقسنا في رمضان. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam te di ñaanal xalifa général di murit sëriñ Muntaxa Basiiru suñu borom bi yàggal ko fi ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëriñ Touba ci liggéeyam bu tedd bu màgg bi mu yeggale ko ci ni mu gën a kawe njortam di ñaanal sunu xalifa sëriñ Siidil Muxtaar suñu borom bi yokk ay leeram te tasuñ ci barkeem bu tedd ba. waa daaira Saadul Musaafir ñoo teew fii ngi di def avant première muy di ci waaj guddi gu màgg muy guddi laylatul xadar guddi gi màgg ci ñun gu ñu fonk guddi googu moo waral ñu daje tey ji ngir di ko waajal guddi gi nag mi ngi tombeek 2 fukki fan ak ñaar ci weeru koor wi muy guddik ajjuma mi ngi yemoo itam ci weeru tubaab la 7 juin kon ñi mbokk jullit yëpp ñu maasi ko dégg noonu te waajal ko bu baax kenn ko ne itam li la ci war xam nga ko ndax yàgg nañ koo def li la ci war ak la nga ci daa def kon guddi googu bu ñëwee nga yokk pëstéef ba nga ci amoon kenn ku ne itam pëstéef ba la ci war xam nga ko fa guddi ga toll itam xam nga ko ndax guddi la goo xam ne gi loo ca def lu ne yow yaa koy gisaatal sa bopp waaye kenn du la ko wan ndax benn boo ca def ñu fëral la ko fukk te guddi la goo xam ne gii moo gun junniy guddi kon yaakaar naa ne war nañ ko fonk war nañ ko gën a taxawaat itam ba bu ñëwee ñu xam ne guddi gii sunu guddi la kon di ci yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp rawatina nit waa daayira biñ ko bokkal muy daayira Saadul Musaafir kon moo tax ñuy woote ñi ñëpp ñu déggandoo ko noonu bu ko defee kon dañuy jàll programme bi ñu jox sunu jiit muy njiitul daayira Saadul Musaafir sëriñ Cheikh Kane. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen baalaq te di leen baalaq di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke suñu borom yokk ay leeram taas ñu si barkeem ginnaaw loolu tamit ñuy sant mbokk yëpp rek ci teewaay bi ak jotal gi nga xam ne si ne tey jii ñi ngi teew fii ci barabu Jannatul Mahwa fas yéene am lu ñu jotali mbokki taaliba yëpp ci lu jëm ci mbirum laylatul xadr muy waa daayira Saadul Musaafir di ko taxawee kon ci côté bi nga xam ne si ne moom lañ fare muy suñu mbokki daayira yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci biir gox bi ak li nga xam ne si ne sax génn na ko ñëpp rek ñu ngi leen ci woo lu mel ne daayira tu saadatu daayira yi ni Touba Daaru Minam njiitul Serigne Mbaye Diagne lu mel ne daayiratu Madabul Fawsayni si njiitul Serigne Mass Diagne ak mbokki daayira yi nga xam ne si ne yëpp ñoo wër gox bi nga xam ne si ne ku lim rek da nga jumante day mel ne bu ñu tuddee ñaari daayira yooyu rek tuddi nañ daayira yi si des yëpp di si woo tamit suñ mbokk yi nga xam ne si ne ñooy Majmahun Nurayni bi nga xam ne si ne moo boole kuréel yi nekk diggante Jannatul Mahwa ak Touba Daaru Minam ak Saam jàkkay Serigne Modou Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo di si sàkku seen teewaay kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf njiitul daayira Saadul Musaafir Serigne Cheikh Kane ñu ngi lay sant bu baax ci woote boobu kon ñun ñëpp ñu dégg ko noonu mu ko wootee bépp daayira bu ko dégg noonu turam mu teew ci bis booba képp koo xam ne itam déggoo ko
nga xam ne xel day fattu waaye ñëpp lañ bëgg a woo ci bis boobu képp koo xam ne kii itam déggoo ko fexeel ba rek nga teew ci bis ba ñu ngi koy sàkku ci yow ak foo mën di nekk bu ko defee kon dañu wéral programme bi jox sëriñ Cheikh Gueye mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki jaanatul mahwa mbokki àddina bi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara di yital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila sëriñ Muntaxa al Basir di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ak njabootu sëriñ Touba gépp di ñaanal suñu njiitul daayira sëriñ Cheikh Kane suñu borom yàggal taxawaay bi suñu kanam ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp di rafetlu jataay bi di ñaan ñu teewe ko ay at yu bëri ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu mel ni tey dañoo teew fii ci gox bu sell di Jannatul Mahwa baaxoo fee def niñ ko daan defee rek woote bu jëm ci guddi gu màgg guddi gu tedd guddi gu sell di guddik laylatul xadar nga xam ni daayira Zadul Musafir Touba Jannatul Mahwa ñoo ko baaxoo amal fii ci jàkka ji di ci sàkku teewaayu ñëpp rek ñu amoon ndigal ci suñu kilifa nag ñu jottali solo si nga xamante ni nii moom la bisu laylatul xadar lamboo mu mel ni laylatul xadar am na ay njëriñ yu bari yu ci wàcc ndax guddi goo xamante ni nii xayrun min alfi shahrin tanazalul malaykatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri mooy guddi goo xamante ni malaayika yëpp dañ ciy wàcc ba ci jibril bi nga xam ni mooy seen njiit kon guddi googu yell na ci jullit bu nekk rek mu fanaane ko taxawe te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bi wax ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taxaddama min sanbihi wa ma taaxar wa man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taxaddama min sanbihi wa ma taaxara mu ni képp koo xam ni woor nga weeru koor nga sàkku ci tuyaaba ak sàkku ci njégal suñu borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak say bàkkaar yu mujj ba tey mu waxaat ni képp koo xam ne taxawee nga guddig laylatul xadar ci ak gëm yàlla ak sàkku tuyaaba suñu borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak say bàkkaar yu mujj kon guddi googu guddi gu am solo la guddi gu baaxoo taxawe la ba tax na képp koo xamante nii rek yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo ma nekk ci alam bi rek ñu ngi sàkku sa teewaay ca bis boobee bépp tuyaab boo xam ne rek am nañ ko ca yal nañ ko bokk ak jullit yëpp dañ ci sàkkuwaale tamit ñu ci ñaanalaale suñu way daw li nga xam ne heure bii daaw teewoon nañ ko te ren ji fekk leen ca barsaaxul muhammadiya di ñaan suñu borom wàcc njëggalam ci seen kaw te Serigne Touba teeru leen ci jantul firdawsi képp ku dégg appel bi nag na nga xam ne mooy sa woote wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw kay kon bis baa ngi noonu comme ni ko Serigne Cheikh Gueye daane la rek ñu dégg ko noonu ñun ñëpp te xam ne bis bi le 7 juin bii di ñëw la mu tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi ñu nekk di guddik aljuma kon ñun ñëpp ñu dégg ko noonu te waajal ko te xam ne bis bi sunu bis la luñ ci def lu ne rek ñun ñoo ko defal suñu bopp waaye kenn defaluñ ko kenn suñu bopp lañ ko defal te lu ci aw yiw lu ne rek ci suñu biir lay tasaaroo ak mbokki jullit ñi fi teew guddi ga kon ñu jàppe noonu guddi gi te waajal ko te xam ne suñu yëf la buñ ko defee suñu yëf la buñ ko defee itam bu yàqoo ci ñun lay yàqoo kon ñu waajale ko noonu bu ko defee kon dañu wéele programme bi jox sëriñ Abdou Thiam mu soññee ci njiitu organisateur yi nga xam ne ni ñoo fay teew. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi ñi ngi leen nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di jiite ci nuyu beeg ziyaare bi sëriñ Muntaxa ibnu sëriñ Basiru suñu borom kàttanal ko may ko wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maam jo suñu borom defal ko di ñaanal sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke suñu borom yokk la dem taas nu ci barkeem ñu ngi nuyu nag waa daayira Zadul Musafir bi ñëpp bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ku déggu kàddu yi nag xam ni la daan jug na la daan xew na muy bisu laylatul xadar fii ci Touba Jannatul Mahwa ñu daan ko woote bis bi dikkati na jotati na muy guddig laylatul xadar kenn ku ne xam na taxawaay bi ci Zadul Musafir di def ci waxtu ne saa su ne kon bis bi nag moo dikkati ñu war koo taxawal fii ci jannatu mu tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor yu ñu nekk doon guddik ñaar fukki fan ak ñett tombeek juróom-ñaari fan ci weeru tubaab kon ñu ngi koy fàttali ñëpp di ci woo képp koo xam ne ni yaa ngi jannatu ak daaru minam ak li ko wër bàyyiwuñ ci kenn nag rawatina daayira soxna jaare bi nga xam ne nii mook daayira Zadul Musafir benn lañ njiit ga di yaa Anta Amar ànd kook soxna May Diba di vice présidente ñu ngi leen ci woo bàyyiwuñ ci kenn rawatina daayira Miftaaxul Nasr bi nga xam ne it ñoom ak Zadul Musafir benn lañ ci waxtu wu ne saa su ne ñooy ànd bis bi àndandoo ko ñoom bàyyiwuñ ci kenn rawatina nag membre de organisateur bi nga xam ne ñi ngi ci biir ci njiital Serigne Abdou Thiam ànd kook Serigne Abdou Lahad Thiam ñi ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn
liggéey bi nag dees nañ ko door àllarba bu ñu xëyee dees na jëli bagage yi ci bërëb yi fasantikoo yi nekk ci biir Janatu ak li ko wër ngir tàmbalee ko bis bi ngir waajalee ko kon ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn góor jigéen mag ak ndaw nañ ko daan defee mbooloom Janatu nag baaxoon nañ àndandoo ci bis liggéeyandoo ko waaye mottali ga mooy des kon nañ ci góorgóorlu ren nag ba bu ñu jëlee bagage ñu fas yéene ko àndandoo ñun ñëpp niñ ko jëlee bu ñu màggalee bis ga ba ca suba ga ñu xëy delloo ko kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaw kon ñu dégg ko noonu ko sëriñ Abdou Thiam waxe kon ñun ñëpp itam ñu jàngewaat ko noonu nga xam ne soxna yi waa daayira Maam Jaara yi buñ ñëwee ñu ngi sàkku ci ñoom ñu ànd ak ñun bis bi ndax ñoom ñooy suñu yaay ñoom ñoo nekk ci suñu ginnaaw di ñu womat ndax buñ leen gisee rek ñun suñu xel dana dal waaye itam di sàkku mbooleem gone yu ndaw yi nga xam ne nii ñoo bokk ci daayira bi di sàkku ci ñoom ba ak teew ci bis ba akuk dal nga xam ne comme daaw lu ci bëri loo xam ne lii daloon nañu ci biir baas bi ñu ngi koy sàkku ci tout tànk yooyu bokk ci daayira yi ak yeneen ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci koñ bi bu ñëwee ñu ànduk dal ba teew ci baas bi ba guddi gi jeex takk ñu ngi koy sàkku ci ñoom ak mboolem suñu yaay yi dëkk ci koñ bi yëpp ñu ngi sàkku ci ñoom bis boobaa ñu teew ba guddi gi jeex takk ndax gis nañ ne guddi gi fu ñu noddee fajar ñoom ñëpp ñu daal di bëgg a dem ci seen i kër te guddi gi dañ ne guddi gi la ba bët set wicc kon ñun ñëpp ñu ngi leen di sàkku seenu teewaay bis boobaa ba bët set wicc nga xam ne fu ñuy delloo bagage yi sax ñun ñëpp ñoo ko war a àndandoo kon delloo ko kon ñu ngi leen di soññiwaat ci loolu ngeen gën caat takkaat seen laxasaay bu baax a baax a baax a baax kon bu ko defee dañuy wéyal programme bi jox sëriñ Modou Diop bi nga xam ne nii mooy soññee ci culture bi nekk ci biir baas bi bis boobaa muy ci wàllum njàngum alxuraan mi ak ci wàllum njàngum xasiida yi ak ci wàllum njàngu couleur yi itam ñi nga xam ne nii ñoo fay teew ci bis boobaa auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammad al bashir wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tabshir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan mbokk yi déglu suñu kàddu mbokki Touba ak li ko wër mbokki Jannatul Mahwa rawatina daayira Saadul Musaafir ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal mboolem murid yépp ñoo ngi fii tey ci Jannatul Mahwa di woote ci guddi gu màgg muy guddi laylatul xadr daayira bii di Saadul Musaafir nekk fii Jannatul Mahwa ci sowu hôpital bi ñoo baaxoo di amal guddi gi at mu jot ñu koy def lool boobaak léegi nag yàgg na lool luy bëgg a mat ñaar fukki at bi daayira bi sosoo ba léegi ñu di ko màggal tàmbalee ko ci kuréel goo xam ne matul fukki nit ba tey muy mbooloo mu takku lool pëstéef ak takku lañ àndal nag di yàgg a màggal guddi gi kon ñoo dellusiwaat nag tey jii di ko wootewaat di woo mboolem kuy daayira nekk ci gox bi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ak daayira Saadul Musaafir bokk ak moom gox bi di Jannatul Mahwa mu mel ne daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo nekk fii ci sowu ci wetu police bi ak daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ne ñoo nekk ci sowu hôpital bi ñu ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom guddi ajjuma gi nga xam ne ñoo koy amal ci gox bi di Daaru Minam ak Jannatul Mahwa di woo tamit ñi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg di àndal muy jàngkatu alxuraan yi daayira Serigne Fass Cissé ak daayira Serigne Mbacke Jaxate ak daayira Serigne Ilman Gueye ak daayira Serigne Nooru Silla ak daayira Serigne Cheikh Silla ak daayira Serigne Modou Diop ñoo ngi woo mbooleem daara yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi ci nañ ko daan amalee muy ànd ak ñun guddi gi ci buñ ndogoo ba keroog fajar di jot nga xam nañ ne guddi gi laylatul xadar guddi gi lañ wax ba fajar xataa matlaa'il fajri ba keroog fajar gi di fenq kon kuy màggal guddi gi laylatul xadar guddi gi yëpp nga war a màggal maanaam li ko tàmbalee timis ba keroog fajar di fenq bu ko defee tamit ñu maase xamee ko noonu waa daayira bi it xam ne noonu yi lañ ko war a màggale muy bu timis jotee buñ joxee ndogu yi ba noppi ci la ñuy tàmbale njàngum alxuraan mi ak njàngum kuréel mi ak waxtaanu diine yi nga xam ne mooy ànd ak bis bi ren nag ñu tànn ji thème boo xam ne thème bu am solo lay doon muy alxuraan te xam ne ku wax alxuraan wax weeru koor wax laylatul xadr da ñetti mbir yoo xam ne ñoo ànd alxuraan bu doon am na anniversaire dañuy wax ne guddig laylatul xadr mooy anniversaire am ndax ci la wàcc inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka guddi gi nga xam ne mooy guddig laylatul xadr ci la alxuraan wàcc ci weeru sedd wii di weeru laylatul xadr ci weeru ramadan di weeru koor bu ko defee tamit daayira Saadul Musaafir bi nga xam ne mooy amal guddi gi da cee am maanaam tawfeex ju ci am ndax tur wii nga xam ne moom la ñu tuddee muy Saadul Musaafir xasida gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def boo demee ci biir xasida gi bayit wii sëriñ bi da ciy wax ne wa xassana bi ramadana xubba wa laylatil xadri fa ni'ma rabba ak jagleel gu ko suñ borom jagleel weeru koor ak laylatul xadr gi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor kon daayira Saadul Musaafir tur bi nga xam ne moom la tudd tawfeex jooju da cee ne
kon li tax ñuy màggal guddi gi ñoom du hasard ci ñoom kon ñi ngi soññ mboolem ku ci bokk nga gën a yokkaat passif bi képp ku ci bëgg a bokk yi tamit nga ñëw teewe bis ba ñi ngi woo ñëpp ngi woo kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci gox bi Serigne Bachirou Mbacke am di ajara ñu ngi koy woo tam yàgg ànd ak ñoom bis bi Serigne Lamp Mbacke di rakkam ak Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne moo ne ci fii di jàngale alxuraan fii ci koñ bi ci Jannatul Mahwa ak ku mel ne Serigne Maam Thierno Silla ak mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñi ngi ci gox bi ak Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moussa Hafsa nga xam ne moom it yàgg naa ànd ak ñun guddi gi di woo tamit Serigne Abo mi nga xam ne moo ne ci gox bi di jàngalekatu alxuraan ak mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñi ngi ci gox bi rek xam naa bu ñu limee dañuy jum waaye ñëpp lañ am yéene woo leen rek kon bis baa ngi noonu ñu ko fàttali ko muy doon ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor wi di ñaar fukki guddi ak ñett di juróom-ñaari fan ci weeru juin ci weeru tubaab ci atum 2018 kon ñu ngi woo ñëpp bu defee tamit ñuy woo kilifa diine yi nga xam ne dañoo seq ñoom kóllëre ku mel ne Serigne Abdou Wahab Mbacke Modou Fati Xari Serigne Laat moom suñu Cheikh Abi Mbacke di suñu wëllëre woo xam ne yàgg nañoo ak moom Serigne Fallou Mbacke Abdou Hakim nekk fii ci Jannatul Mahwa Serigne Abo Ndiaye Kubra Baye Ibrahima Sène di suñu magum taalibe di suñu waajur yàgg ànd ñun guddi gi Baye Cheikh Touré Elimani jàkka ji ak Baye Bare Thiam di suñu waajur nekk ak ñun ci koñ bi Baye Serigne Cissé nekk ak ñun ci koñ bi di ko am passif lool ci daayira bi Baye Mbaye Diaw Baye Mbacke Sall ak soxna Thiama Dieng mi nga xam ne guddi gi barkeel na ngir moo ñu njëkk a indil café ci fañ ko doon màggale ak Serigne Ndiaw Seck ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaw kon mbokk yi yëpp bis baa ngi noonu kon le 7 juin bii di ñëw la yemook ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi mbooleem nag kuñ fi woo ci bisub tey bii mbooleem ab daayira buñ woote wala kuréel buñ woo ci bis bii nii boo déggee sa tur na nga fa teew ngir yàlla jëmmi Serigne Touba ji ñu bokk liggéeyal ñu ngi la fay ñaan nga teew fa ak mbooleem itam waa dëkkandoo yi nekk ci koñ bi ak mbooleem sunu yaay yi nga xam ne nii ñoo bokk ci daayira Soxna Jaara bi ñu ngi leen di ñaan seenu teewaay di ci woo itam Serigne Alxaaji Diagne ak Serigne Nooru Silla ak Serigne Baye Fass ak Serigne Baye Iliman ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp di sàkku seen teewaay ak mbooleem koo xam ne kii ab jàngkat xasiida nga mbooleem koo xam ne kii ab kuréel nga wala daayira boo xam ne bi yaa ngi ci Jannatul Mahwa boo déggee appel bii nii ñu ngi sàkku sa teewaay ci bis boobu noonu kon bis bi la 7 juin bii di ñëw la yem ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi ñi ci woo itam sunu kilifa gu mag gu nekk ci koñ bi muy Serigne Baye Bada Guèye du ngi sàkku ak teewaayam ndax gis nañ ne saa su ne at mu jot dañuy dem ba ci moom yëgal ko mu digal ñu lu rafet ñaaxaan ñu itam muy ku baax ko koo xam ne kii ku mat a bàyyi xel la ci koñ bi kon ñu ngi koy woo di ci sàkku teewaayam ak mboolem mag ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci koñ bi bàyyiwun kenn buñ limee dañuy jum waaye bàyyiwun kenn mboolem mag ñu nekk ci koñ bi muy Baye Mamour Sir Baye Mamour Cissé ak Baye Bada Diak ak mbooleem mag ñi nekk ci koñ bi rek bàyyiwun kenn buñ limee dañuy jum ñu ngi sàkku seen teewaay ci bis boobaa di sàkku itam ci mbooleem soxna yi nga xam ne nii ñoo bokk ci daayira bi di ci sàkku itam seen teewaay ndax ñoom ci daayira bi lañ bokk ci ñu am pëstéef lañ ci daayira bi te gis nañ ne saa su daayira bi taxawee rek ñoom dañuy ñëw bu baax a baax kon di ci sàkku seen teewaay ñoom soxna yu am pëstéef lañ gis nañ seenu taxawaay bu baax ci daayira bi kon ñu ngi leen ci sàkku seenu teewaay bi ci bis booba salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.